Senegal, rek mang fa. Waaw, buñ koy wax way yow yaay Senegal. May Senegal. Gennuma dara ci Senegal. Waaye dañu melni fu nekk. Ñu nga fu nekk. Xam nga? Ñu nga ñu gi Senegal, ñu gi Mali. Ñu gi Mali aussi. Ñu nga Égypte. Ñu nga fu nekk. Voilà, rek ñu nga fa. Am na solo. Kon mbokk yi koku de ngeen moy am sobu saw Sidibe. De ngeen doon mo waxe ni ciosanam. Moy lu reuy parce que fi mu jaar yépp dañu ak fi mu bokk danaka moom mbokk ñëpp la ñëpp la. Mais maa ngi juddoo Dakar. Ah Dakar la juddoo aussi. Sama waajur bu góor mu ngi juddoo Dakar. Mu ngi juddoo Dakar. Sama yaay mu nga juddoo Thiès. Folal rek maa nga fa. Folal yaa nga fa. Waaw. Mu nga ca Kadior donc dañu ko mu nga Sine. C'est ça. Mu nga ca Casamance. Absolument. Mu nga ca Waalo. Ah kii nag vraiment mooy suñu invité tey mooy am sobu saw Sidibe. Am sobu saw Sidibe gannaaw ba nga présenté sa bopp noonu léegi nag dañ la bëgg laaj ci sa wàllu yëngatu. Maanaam dafa mel ne da ngay jàngale kañ nga tàmbali ak kañ nga ci génn nga fàttali ñu itam les maanaam les plus beaux moments ci biir métier boobu muy métier bu am solo. Waaw. métier jàngalekat naa benn métier gën ko noble ci métier. Tout à fait. Xale laa woon bi ma commencé jàngale université. Moo tax bu may wax nit ñi am naa presque ñeent fukki at ci biir université di jàngale daf leen di jàngale. C'est que man maag étudiant yi ñoo maase woon ndax bu fekkee da nga am ñaar fukki at ak lu topp xëy na juróom benn maximum juróom ñaar. Di jàngale. Di jàngal sax ñoo xam ni wax dëgg yàlla. Ñoo la féete woon mag bu baax a baax a baax ba léegi. Yàgg nga fa fa laa defee lépp fa laa defee sama thèse de doctorat d'état pare ci góorgóorlu ba def sama agrégation. Donc je suis agrégé en droit. Très bien. Waaw pare ca daal ne dama bëgg continuer ba wéer sama àlluwa yàlla nag dimbali ma ci parce que yëpp ndimbali suñu borom la. Ma nekk donc professeur agrégé après ñu au niveau du CAMES ñu titulariser ma je suis professeur titulaire. Ma continuer waat di raam ba nekk titulaire de classe exceptionnelle. La ma gën a neex nag moo di ne xale yi dañu bëggoon dañ ma bëggoon. Waa étudiants yi dañ ma bëggoon dama nekkoon ci amphithéâtre boo xam ne dafa mel na Sorano. Dina am lu mat ñetti junne wala ñeenti junne étudiants xale yi jël ay basang ak lu nekk toog ci sëpp ci fenêtre mu fees del compagnie ñoom ay Sotou Diop Fall yi di jóge fac de lettre nee nañ dañu bëgg ñëw seetaan sama cour ak ñeneen donc muy mbégte ndax dina rare maanaam barewul nga dugg ci kër te amul ku ne am Sotou Sow Sidibe jàngal na ma. Dama ciy sant bu baax parce que dama fa yàgg ci amphi boobu yàgg fa ndax dafa réyoon doo xam kan moo nekk ci biir ñi nga xam ni sax dañuy ñëw dugg si di la xool xamuloo ne xamul ñu xamuloo fu ñu jógee mu tàng lool nag am insécurité waaye xale yi dañu xamoon ni dama leen bëgg dugalal jàng bi droit bi xam-xamu droit ci seen xol ak seen xel ba nga xam ne dañ ma wanoon cofeel mbëggeel du ñu sentir même la promiscuité la ci ñu duñu ko sax sentir man tamit dama ci nekk ci tàngaay bi mais duma ko yëg ndax yéene gi ndax yéene gi donc sama mbégte surtout ci mbirum université mooy jël doomu jàmbur yi tàggat leen sol ci ñoom xam-xam ba nga xam ni presque bureau boo dugg léegi ah nit ci bare daal jàngal naa leen jàngal naa ay kilifa même vice président am na réew mu am fële Guinée équatoriale amoon na vice président de la république maa ko jàngal jàngal naa ay premier ministre loo may tudd sax ñan la ay avocat ay ministre yu bare même fii ci nguur gi nii ministre yu bare sama loxo la ñu jaar ay commissaire ay magistrat avocat compagnie ñoom maître El Hadj Diouf gi avant que sa yaa bi la bokkoon
Hein? C'est étudiant la bokone. Waaw, sama étudiant la bokone. Est-ce que maître Moussa Diop bokku ci woon sax? Merci Moussa Diop, Baré nañu parce que bu fekkee at mu nekk di nga jàngal, di nga tiim ni lu mat ñetti junne wala ñeenti junne nit. Am na chance ni ñu bare. Mën ci génn tekki. Mës nga leen a jàngal, waaw, mës nga dugal xam-xam même bu dee benn waxtu ci seen bopp ak ci seen xol. Voilà, donc loolu daal xale yi wan ma cofeel. Gis nga bu ñu daan cours yi daan jeex. Waaw. Xale yi bu ma wàccee rek ñoom ñëpp laa la wax de dañu ñëw daama ci sama kaw. Man rek ma nekk ci suuf ku nekk bëgg ma signer ko autographe. Su ko defee autorité université yi ak fac ba tii daal ne mais kii tey dinañ ko rey daal di dem woon ak vigile mañ leen bàyyi leen ma xale yi ku nekk ma essayé la xoosal dara voilà. Loolu neex nekk na lu am solo lu rafet lu mu fa.